Instagram wala fenen ak fenen parce que tamit ñi nga xamne ñoy reprendre ces vidéos diko poster dañuy fayé ko dé ñoñu mo wara may sama jamm buñu bind Mame Fall Diolli officiel té mu bari abonné bobu moy bu baax bi mais tamit gaay yu sonal nañ ma ubi sen compte yu Mame Fall Diolli fans yi ma bëgg di abonné noni di abonné li daal issa duma dem outil carte.